mbooloo bi daal dajaloo bi du leen barki démb dana toog ba yàgg saa rek ñu woon ñu ngi leen di génne si kër gi indi ñaari auto policier ak seen ay policier génne seen bagage yëpp si biti si kër gu nga xamante ne sax ban leen koy may ndox la woon man Rawane Ngom moo demoon si gouverneur ñaan ko fii pour samp juma mu nekk dox kese bis bi mu koy ñaan gouverneur sa gouverneur da doon reetaan ay tubaab lan dañ doon reetaan ndax fii ndox kese la woon ñu may leen ko pour ñu sëkk ko defab juma ji mu may ay taalibeem ñu dëkk bi mu mayee ay taalibeem ñu dëkk sàmmaam di ñi ñi fi njëkk dëkk si la bokk mu nekk dex ñu koy sëkk da daan jaay marché bu jaayee ba pare day for ci foofu kokko yëg mbali di indi di sëkk bi muy sëkk di sëkk di sëkk di sëkk ba tey jii mu nekk kër ku ne xam ba ne Ayda Diop ak Mor Diagne ak Mame Ramat Lay Boy ci ñu fi njëkk ci jumaay Mame Ramat Lay Boy en 1945 lañ fi dëkk jamono di dox ba yàgg booba Amadou Afass Ngom doon naan Rawane Ngom moo ne xalif général fii bi mu ñëwee dëkk si fii si jumaa ji néegam dend ak morgue bi mu ñëw si Mor Diagne wax ko ni ko dama bëgg dëkk fii ndaxte morgue bi ñemeew ma fi moo dama fi bëgg tabax benn néeg Mor Diagne ni ko tabaxal ndax kat ku sa pàppam mayee kër bu doomam ñëwee bëgg fi kër du ko bañ mu ñëw tabax fi taalibeem yee xër kat tabaxal ko fi ñaari néeg ak pànt weer la fi dëkk génn fi bi mu fi génnee benn doomam ñëw lu ko waa kër gi booba xam nga lu yaa si yaa la 3500 xanaa boobu yàgg na ba seen papa yëgee loolu mu ñëwaat si kër gi tere lu yaas boobu moo tax waa kër gi kenn fayetul lu yaas kon boobu di jamono bii jamono di dox di dox di dox ba doomam jooju ñëwaat indi kayit pour yóbbu waa kër gi yoon pour ñu jox leen kër gi bi mu ñëwee tamit ñu dem def dem yoon bi ñu demee yoon ñu gagné procès bi Amadou Ngom bi ñu gagné ñu dem ñu gagné procès bi ñu defaat deuxième procès ñu gagnéwaat procès bi mais nag bi ñu gagné procès bi maître Abdou Talib Gueye moo ne leen kayit bii ku fi indi kayit bu ko jël ñoom xamuñu dara defuñu droit avocat bu taxawee ni leen ku fi indi kayit bu leen ko jël duñ ko jël ndax jànguñu xamuñu dara leen ñu indi kayit ñu delloo kayit bi ñu indi waat enveloppe ñu delloo ndax xamuñu si dara te li gën a danger si convocation bi turu ki ñu def si convocation bi nekk fi Mauritanie la nekk ak ba at la fiy ñëw léegi nag bi kayit bi ñëwee ñoom ñu delloo ko xamuñu dara amuñu lu dul toog rek barki démb rek auto police teer ñu jaay leen doole génnee leen seen ay kër génnee seen ëmb yi toroxal leen toroxal gi nga xamante ni ko mboot sax kenn du ko def man yaakaaroon naa ne laa wax Sénégal gi mu nekk ay jullitu yàlla wu fi surtout li nga xamante ni que ñoom Rawane Ngom moo ko maye ba pare teg si ni ku sant Ngom ba mu fi dëkk sama benn doom ba mu fi dëkk xam ngeen ni keroog bànnee yëngu na wallahi bànnee yëngu na tey jii ñi mayewoon kër gi kenn fekkewu ko tey sët yi si boppam sëtam nag bu nuy wax Amadou Ngom damay préciser clairement ba tey télé yëpp a yu ma tiim pour nga ma taxaw temb pour nangu kër gi ak quelque complice ak quelque complice yoo xamante ni que dam ni leen toog leen ñu daanu nangu kër gi xam nga dañu nangu kër gi nga dana defani woon ñu ni nangul kër gi amuñu ginnaaw dana defani woon ñu ni nangul kër gi xamuñu dara dana defani woon ñu ni nangul kër gi du ma daan tey nag sata taxaw sata taxaw tey ji tey sët moo taxaw ak ay doom ñoo taxaw tey gis nga kër gi ñu ñu yoon may